mbokk yi ñuy seetaan dellu siwaat nanu di leen nuyu di leen ziyaara fas yéene wee li ñu dooroon ak yéen ci thèse bi nga xamante ni bii professeur Rawane Mbaye defoon na ko ci atum junni ak juróom ñeenti téeméer ak juróom ñaar fukk ak juróom 1975 te tuddee woon ko l'islam au Sénégal noo ngi woon ak yéen ci li mu ci bind ci Serigne Touba te wérut ñëw nañ ci bi nuy tàggoo ak yéen ci ñaareelu pàcc ma noo ngi woon ci dama wax ni Lat Joor dafa ñëw Daarul Manaan fekk si fa Serigne Touba te bi ñuy sañ ci Daarul Manaan fekk na Lat Joor faatu ba mu am fukki at ak ñeent loolu mu nga woon ca correction numéro 3 kon tey dañuy tàmbalee ci jubbanti ñeenteelu correction bi muy correction numéro 4 yi nga xamante ni soo demee ca thèse ba ca xëtu ñeenti téeméer ak fukk ak juróom 415 fa la ko professeur Rawane Mbaye bind dafa bind wax ni taalibe yi Serigne Touba yi muy ñu ko njëkk a topp lël yi ñu doon lël alali jàmbur yi ak di yàq loolu lépp tubaab bi dañ koo jël moomale ko Serigne Touba kon bi mu waxee loolu maag Sidna Omar Ba li la ñu bind ngir jubbanti loolu mu wax dana wax ni moom bindkat bii de di professeur Rawane loolu mu wax ci ñi toppoon Serigne Touba wala ñi ko njëkk a topp ñi dañ ko def gannaaw bi Lat Joor daanoo maanaam ñaanoon nag Lat Joor ñoo ñëw fekk ci sëriñ bi te sëriñ bi ñi njëkk a jaayante ak moom amu ci kenn koo xamante ni yaa ngi bàyyi ko ci kër buur walla lu jege buur ngir ñëw jébbalu si ci Serigne Touba sëñ bi faw ñu fàttali ni taalibe yi ko njëkk a topp ay nit lañu ñoo xamante ni ñoog sëriñ bi ñoo nekkandoo woon ci daaray Sëriñ Mor Anta Sali mbaa bokk li ci ëpp waaye amu ci la ko tàmbalee ci Sëriñ Adama Gueye ba ci maam Cheikh Ibrahima Fall kenn ku jébbaloo Mbàkke Kajoor ku bàyyi ko moo xam dameel la moo xam teeñ la waaye amu ci kenn koo xamante ni ab ceddo nga woon walla nga doonoon ab dak walla nga takkoon genn ndomb ak tànk
bàyyi ko ñëw ànd si ak sëriñ bi. kon loolu mu wax ni ñi toppoon Lat Joor walla caddo yi ñoo ñëw jébbalu ci sëriñ bi. acte de vandalisme li tubaab di wax mooy li ceddo yi daan def songu ab dëkk rey nit ña walla lël jur ga jël seenu jur di ko jaay walla moom nee na ñi jëkkoon a topp sëriñ bi loolu lañ doon def te loolu ñu doon def lépp dañ ko doon sippi sëriñ bi. kon ñoo ñi njëkk a topp sëriñ bi te mu wax ni li ñu doon def dañ koo jiiñ sëriñ bi. te sëriñ bi kenn ku nekk xam na ni nit musta dem lël alali jàmbur walla nga dem tooñi ñëw làqatu ji ci moom. ndax li tubaab di wax razzia ceddo yi ñoo daan lëkkaloo organisé wu dem songu ab dëkk jël seen alal. te moom lii muy wax ni ci pàcc yi jàll ma kodd moom fi indi woon moo wax ni alal yu mel noonu la indiloon sëriñ bi sëñ bi delloo ko waaye kon mag ñi njëkk a topp sëriñ Touba ku leen di moomale ay jëf yoo xamante ni dëppoowul ak lislaam kon ñëw xamoo leen. moom professeur Rawane kalaame yi ma leen doon wax ni moom la caddo yi ak ñi tubaab yi takkaloon ndombay tànk doon yóbbu ca moom ni murit yi fayetuñu lempo dañuy daanu ay jël dañu nuy saaga moom ca kalaame yooyee la bëgg a sukkandiku wax ni acte de vandalisme lañ doon def di tooñ di jël alali jàmbur te ñoom la ñu leen mere walla la ñu leen doon toppee mooy seenu jébbulu ci sëriñ bi. kalaamekat yi wax ni ñoom ñi jébbulu nu ngootuñoo fay lempo te seenub xaalis dañ koy jël di ko yóbbul Cheikh Ahmadou Bamba. kon kalaame yooyu yëpp moom la professeur Rawane Mbaye jël moomale ko walla tudde ko leel alali jàmbur nit ñi njëkk a topp sëriñ bi loolu lañ doon def. ndax ñoom ñi njëkk a topp sëriñ bi li ma wax rek lañu leen meree woon bay wax ni nañu leen génne ci ñoom chef de canton yi nañu leen dàq nañu leen sonnal doon jël alali jàmbur waaye seenu njëbbal gu ñuy jébbalu ci Serigne Touba moo leen metti woon ba tax ñu doon leen gundu xataal. kon boo ko bëggee wëlbati wax ni ay jëf yu ñu daan jëf
di jël yëfi jàmbur, jëf yooyee dañu ko daan jël di ko moomale Serigne Touba, loola wérut. seenu njëbbal ci Serigne Touba moo tax ñu doon leen sonnal. ñi nga xamante ni saxaaba yi njëkk a topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom Bilaal noonee la ñu leen doon sonnale. ñu ñëw ci correction numéro 5, mooy jubbanti, juróomeelu jubbanti bi. soo demee ca thèse ba ca xëtu ñeenti téeméer bi ak fukk ak juróom-ñaar, muy page 417, lii la fa professeur Rawane Mbaye bind. nee na jamono jooju nga xamante ni ñi ko toppoon ñi ngi doon def ay acte de vandalisme, di tooñ ak jël alali jàmbur. nee na jamono jooju Serigne Touba moo leen digaloon ngir ni leen na ngeen fippu jëme ko ci kilifa yi tubaab yi. di tubaab di wax désobéissance aux autorités coloniales, maanaam li nga xamante ni sunu jamono yi tey nit ñi dañuy fippu ni daal dootuñu jëfe ndigal. bu dee gouvernement la, opposition bi taxaw ni dañuy fippu, dootuñu liggéeyi, lu ñu digal duñ ko def, muy désobéissance. nee na sëriñ bi loolu la doon digal taalibe yi ngir ñu fippu. mu bind ni loolu yi ma wax nag lu wér la, ndax nee na sëriñ bi ci boppam nangu na loolu, ndax ci atum 1900 ak fukk ak ñaar, loolu mooy at mi sëñ bi ñëw njaareem. ma nga doon wax ca ndoorteeg yoon wi, tey nag tëb na géej géej gànnaar ak céyee nag daaru mën naa nag yépp ñëw njaareem, wala jamonoy njaareem. ndax ñi jëkk a topp sëriñ bi lu jiitu muy sañc Daaru Salaam gi mu sañc 1886, ngay wax ci ñoom ba mu neex la, di wax ni sëriñ bi moo leen digal ngir ñu fippu, daal di bàyyi ko foofa ñëw ci njaareem gi moom ña fa topp sëriñ bi bokkuñu ak ñamu doon wax muy ña njëkk a jébbalu. waaye nee na loolu yi mu doon jiiñ taalibe yi te mu ni sëriñ bee leen ko digal. nee na ci 1912 sëriñ bi bind na ab lettre wala yónni na sëñ Mbàkke Buso ci gouverneur ca Ndar ni ko boo demee ne ko loolu yi ma doon def doon ko digal taalibe yi muy fippu gi, ñeel gouverneur dootuma ko def. mu ni nag sëriñ bi dafa ëppaloon, ndax demoon na bay woote jihad muy la guerre sainte.
kon saytaane dem ruuxale koog nasaraan naa leen jihaad lay fexe fii Soodaan yi di sëñ Moussa Ka wax. professeur Rawane Mbaye di muy bind ma ngi koy jële ci rapport gouverneur Clément Thomas ba te waxoon naa leen ko te mooy ñoom ñëpp seen kalaame yi ba ci administrateur de Saint-Louis Leclerc rapport bi mu def ci fukki fan ci weeru sulet atum junne juróom ñetti téeméer ak juróom ñeent fukk ak juróom rapport du 10 juillet 1895 sëñ bi day fexe la day waajal jihad loole moom la professeur Rawane Mbaye jël foofe lay sukkandiku di bind di wax ni sëriñ bi da doon waajal jihad bi mu bindee xët woo ba noppi nag li tubaab di wax note de bas page lettre bii muy dóoral sëñ bi nii sëñ Mbàkke Buso la joxoon mu yóbbu ko nee na ca suuf note de bas page bi xool leen lettre bi nga xamante ni lël biñ ko def muy date biñ ko bind le 11 octobre 1912 la te sëriñ bi adressé ko commandant de cercle Bawol te njaareem dossier Ahmadou Bamba archive du Sénégal professeur Rawane li muy jëfandikoo dossier Ahmadou Bamba archive du Sénégal dafa bari lool maanaam lu mu indi te amul cëslaay na ma koy wutale cëslaay mooy dossier Ahmadou Bamba archive du Sénégal te ku nekk xam na ni loolu du delluwaay du référence dossier Ahmadou Bamba dafay am ab clé ab code C 23 wala 24 wala C nangam ndoog a indi archive du Sénégal waaye tëb ni archive dossier Ahmadou Bamba archive du Sénégal loolu dub delluwaay dub référence kon lettre bii muy dural sëñ bi ma ngi koy jéem a layal waaye yow gëstukat bi soo dema archive nationale di ko seet wala beneen dossier bu man di doon dafay am ab clé waaye dossier Ahmadou Bamba archive du Sénégal rek c'est vaste boo doon defi recherche dem référence bi boo ko joxee doo gis la ngay seet mu ni nag mbir moomu mbir mu doyoon waar la ba loolu tax na tey ñu bool biñ doon wax ci Yacine Fall mi nga xamante ni bii moom dafa àndoon ak tubaab yi nungul leen moom maanaam taxawaayu sëriñ bi wala jëf yi mu doon jëf moom teeñ ci Yacine maanaam loolu ñoru ko woon jéemu ca woon itam benn saafara te teeñ ci Yacine moom laa leen wax ni moom la ñu folli woon fal teeñ Tanor Dieng kon fii mu ko dugal si ci correction ci page 417 loolu yi la ci wax kon dañuy ñëw ci
ñeenteelu pàcc bi muy 4e épisode bi ngir indi jubbanti wala tontu ci li nga xamante ni bii moom la wax ci page 417 kon mbokk yi li ñu cërale woon ci waxtu mel na ni mat na kon dig daje ci juróom-benneelu correction bi ci ñeenteelu pàcc bi muy 4e épisode bi kon maa ngi leen di sant di leen gërëm dig daje ci ñeenteelu pàcc bi amdan ka